mbirum Sonko Aminata Diop diggam ak Lat Dior Diop ñu doon laaj lan moo leen boole woon. kon Sonko Aminata Diop bu ñuy nettali histoire am dañu koy dalee ca ndey ja ak baay ba moom Aminata Diop moomu nga xam ne moo nar a jur Sonko laataa Sonko di juddu diggante yaayam ak ki nga xam ne moo di baayam fa la ñuy tàmbalee. Aminata Diop moomu nga xam ne moo jur Sonko ñi ngi dëkkoon dëkk bu ñuy wax Yoof booba li ëpp ci seet yi dañ ko waral ci fas togg ko la ñuy wax togg naa boo ñuy togg na suñu mbokki njóobe ni yaakaar da ngay jël def ci cin li waaye togg mooy fas wi nga war nga am koo teg ca gannaaw baa nga teg ko ci kanam loolu mooy togg mu ngoog ñe dañoo toggoo xam nga toggoo gi nag wala ñaari lu miin a wax daal di koy dagg laataa ñu wax toggoo ñu far wax rek togg waaye daal libaas muy nijaay Daawuda moo togg séet bi te mooy Aminata ci bi nga xam ne jul nañ timis ba noppi jóge nag Yoof jëm si nag dëkk bi nga xam ne mooy Tayba Njaay bi ñuy dox nag te diggante booba léegi ni mu mel nga xam ne boo dikkee ba mbir te mooy mbir ndaw di sundumal nag foofu nga xam ne moo di jandeer dëkk Mbay Ja Jóob ni ñu xam ci wàllu bëre daan ko gaynde ak jandeer gi booba diggante boobu yëpp daanaka ba guy jamaa ba nootoo jabaas ab àll la booba nii mu mel léegi melu ni nga xam ne booba till yéeg bukki yéeg yëpp fi la ñuy fare bi ñu dikkee nag ba nga xam ne ñu ngi dëgmal mbir ndaw ca la nag genn ak till daal di tiit nag jaar ci kanam fasu libaas wi fas wi tag bu ngeen ko déggee mooy yëkkati ñaari tànk kanam yi téye ko ci kaw nga xam ne li nekkoon ci li waroon ci kawam day barastiku ba mu defee loola nag moom fas wi ndax till gi ko tiital léegi teg gi nuxure gi dagg teg gi daanu libaas ak Aminata séet bi ànd daanu Aminata ak libaas ànd daanu tegg daanu fële libaas daal di jóg karkaral fas wi ñi mu àndaloon am na ci ñu jiitu ñoom yëguñu loolu ña ngay yëgle ji ni séet baa ngi ñëw nga xam ne libaas rek ak benn genn gawar maanaam benn xaritam ñoo desoon waaye ñett ñi la ñëpp dañoo jiituli ñoom Tayba Njaay ngir di xamal waa Tayba na leen séet baa ngi ñëw nañ ko xaru moo tax bi daanu bi amee ñoom fekku leen ko waaye libaas ak kenn ki mu àndaloon tam waru fasam ñoom karkal nañ fas wa fasu libaas ba jàpp ko ñëw taxawal ko takk ba mu dëgër léegi ki mu àndaloon na ko libaas mu ne ko naam mu ne ko yaakaar naa kat damaa war a dem Tayba Njaay yëgal leen leen séet bi du mën a ñëw tey suba lay ñëw ndax diw ak diw ak diw dem nañu te xam nga ne ab séet bu daanoo day delluwaat fa mu jóge woon kon da ngay dëpp àndaat ak Aminata Diop ngeen fanaaniwaat Yoof man ma dem wax ak waa Tayba Njaay ne leen séet bi suba lay ñëw ba ñu waxee loolu nag Aminata Diop moo jëkk a tontu moo ko ne waaw nijaay libaas mu ne ko naam mu ne ko li mu wax de yàgg naa koo dégg naam waaye dafa am lu ma ne bëggoon a ñaan su ma ko mënee may libaas ne ko lumu mu ne ko man damaa xam ne sama baay ñaanal na ma te sama liggéey bi yaay xeebu ma ko te it sama baay jàngal na ma alxuraan ba xam naa ne yàlla rek kay yàlla du yàlla te lu am yàlla te lu baax su la taxee jóg lu la dogale yow jàppal ci lu baax la te xam ne loola lu la yàqal lay doon ma bëggoon nga jël teg bi jël déele ji laltaay ba mu jekk nga jël teg gi yan ma nga jël bagage bi womat fas wi mu dem ndax man
sama baay daf maa yebal na ma demal seeyi kon ci diggante bi du ma def lu dem seeyi waaye mënumaa walbatikuwaat dem naan sama baay fas wa ak ti la ko tiital ba dañoo daanu teb seet bu daanu day dellu man loolu gën a lool libaas na teg xool xarit bi na ko li mu wax day da di ko teggi wax yàlla ndax yàlla nee na lépp mën a lu am mën a te lu baax a koy fay te gannaaw nee na moom baayam da koo ñaanal ñaanu wajur mën na lu ne gannaaw wax na loolu nan def li mu wax jëlal teg gi waaye bul ko yan jëlal teg gi jox ma uuf sama kanam nga jël ko moom jox ma uuf ko te yow gannaaw fas wi doo ko waraat nga womat fas wi ma jiitu nga topp ma teg ci bagage bi mu ne ko nañ def noonu mu daal di jël Aminta Jóob moom xarit bi daal di koy teg ci kanamam daal di jël nag teg gi teg ci kanam ci gannaawam takk ba mu dëgër mu jël nag bagage bi teg ca fasu libaas bi nga xam ne moo toggoon seet bi libaas téye ci kol yéeg fasam jiitu xarit bi topp ci ñu ngay dem ngi topp guddi gi loola boo doon xayma di ma laaj ban waxtu la dama naan la ay boor yu 8 heures mooy la ba 5 heures du matin ñu soog a agsi nag Taïba Ndiaye bi ñu agsee fekk ne waa Taïba Ndiaye ñëpp ne gorom doonte nag ñetti fan lañ am ci àll bi kenn du buusi fa nga nekk ndax lu tax kiñ jili jaral na leen ko te mooy Aminata waaye Daawuda mi nga xam ne mooy borom këram it jaral na leen ko waaye Libaas Njaay mii seen goro it jaral na leen ko ba tax na Taïba Ndiaye gépp dañoo regroupé nekk ci benn barab ci buntu kër Libaas Njaay di xaar seet bi ne tuuti rek ñu dégg ñuy sar xolle ñu dégg nag fas yi ñuy ñëw ñu xam ne kon seet baa ngi ñëw ñu daal di ne xajal leen seet bi lii ñuy wax xaxar góor gi libaas la fa waxoon ñu jiitul na leen bu ngeen demee nee leen xaxarkat bu fa nar a xaxar bu ma ko fekk ba tax na kenn tëggul kenn sar xollewul kenn wëyul ña fa nekk di ay góor seen kurus la ñu yor di def ay salaatu ala nabi góor ñu yor ay kaamil di jàng alxuraanil karim jigéen ñi dañoo muuru toog di xaar seet bi ba 5 heures du matin seet bi soo ko agsi bernde yi nag naka la agsi ñu tàmbali koo joxe xeetu bernde bu nekkit nag li addis bi ko waxoon kon ne o yukrimul day fa isa atiku moo dikkal na Daawuda na ngeen ganale gan bu leen ganal see loola nag tax na mbooleem ña nga xam ne ñoo nekkoon ay gone yu jigéen ca tund wa kenn ku nekk la nga doon ñaan mooy boo sëyee yàlla na nga am ngan gu toll nii gi Aminata Jóob am ngan nga def juróom-ñetti fan coow li jàpp kaw jàpp suuf diggante Taïba Ndiaye ba nootoo guy jamaa ba kër yaa xam ba keroog ngay dem ndaam jandeer nja bal sand jogob mboolem dëkk yooyu yëpp mbooloo mi dañuy fàqeeku di ñëw bët bu set ba juróom-ñetti fan yi mat te lu mbooloo ma bari ñam ñi fa lañ koy bàyyi ak naan yi ñuy soow na ngan nga at ñu naan ngan ak Daawuda gi mu doon ganalee soxnaam si day mësu fee am ñu ne déedéet dootu fi amit nag ndax fa tabarakallaahu ñu ne Daawuda daa baax de ñu naan dégg naa soxna si noonu la mel de ñu ne aka jàng alxuraan aka maandu ñu ne moom kay exemple ba ñu ganalee ba ngan nga jeex ba nga xamee ne góor gi Seega Njaay dajale nag waa kër ga di waxtaan ak ñoom di leen xamal nag li muy bëgg ñu téye ko nag Aminata dajale ak njabootam dénk leen waxtaan ak ñoom ba noppi Aminata daal ne ko bàyyi Seega mu ne ko naam mu ne ko man dey dinaa tuuti fi sa kanam sax jël kàddu waaye dafa am lu ma bëgg koo ñaan Daawuda mii di sama kilifa ci sa kanam su ma ko mayee nga xam su ma ko maytut nga xam ndax moom laa ko jëkk a ñaan
nga ne léegi tubaarkàlla bég naa ci samay bokk bég nañ ci ñi àndoon ak man bi ñuy sëy si it mbég nañu mbég moo xam ne ñu ci bari mën na maa wax ne dañ doon jooy ndax mbégte ndax as gor boo ko terle yaa ko moom ndax gor du yebu ci ñaari kër guñ koy joxe ak guñ koy xañe kër guñ koy terale ak guñ koy toroxale giñ koy terale du fa sawar ndax gor daa baaxut ba bu set mu naan jërëjëf ku dul yàlla dañu lu taggaate te gor du taggaate du tagg morom du sawarit nag ci kër guñ koy toroxale ndax gor mën naa wàcce boppam waaye bëggul ko ko wàcce ba tax na am naa mbégte mu toll ni bëgg naa su fekkee ne mën nañ ko ñu may ma benn bis bu ma woo sama moroomi jéeg yi ma fekk ci Taïba Ndiaye defal leen kafek jéeg ndax ab jéeg bu sëy sëy cib dëkk fekk fa ay moroomam daf leen a war a teral ma bëggee na jox kafek jéeg ba noppi jox leen nag sërica ndax sërica ba ma indi boobu ba léegi maa ngi ko denc joxe gu ma ko te aw woogu bu yàggee day yàqu li laa bëgg a ñaan sëñ Daawdu nag yees baay bi góor gi Seega Njaay mu ne ko may naa la ko Daawdu nag yees soxna si ne ko Aminta mu ne ko naa mu ne ko loolu nga bëgg may naa la ko mu ne ko kon nag damaa bëgg bu àllarbaa mboolem jeeg bu nekk Taïba Ndiaye bu àllarbaa ci tàkkusaan nga ñëw fii wuy si ma damay tàngal kafe jeeg bëgg leen jox sëriñ ñoom jeegi Taïba Ndiaye àllarba jot na jeegi Taïba Ndiaye yàq nañu kër gooy dugg nañ fa woola na la Aminata Diop soxna sëriñ Daawuda bi dafa wax ne bu àllarbaa ku ko man ci jeeg ji nga ñëw fa day def kafe jeeg ji te bëgg naa joxe sëriñ tax na laataa ñetti waxtu du jot kër ga fees na dellu ëtt bu fees na ba nga xam ne ñoo mujj dikk ca penc ma toog ci ñoom jéeg laataa tàkkusaan gi mu waxoon benn jéeg amatul foo toog def na itam ay bernde waxtaan ak ñoom kaf ak ñoom reeg ñoom waaye jéeg jaa ngi jëw ca suuf nag naan kii de xam naa ne des na roy ci moom ndax man damaa gis daal ak yiwéem ak waxam ndax ñun kenn ku ne ñun yaa ngi xàll xale yaa ngi tëb a feej ak a sar xolle waaye moom daal day muuñ rek ñu ne nga des na roy ci moom jikko yu bari ñu ne kàddu gi daa suufe de ñu dañ ko yare maam Thierno bi nga xamee ne naan nañ kafe ga nag lekk ya waxtaan jot jeeg ji nag kenn ku nekk jóg di gërëm Aminata di ko xamal ne ko naa fasante yow kóllëre bis ni ki tey ndax gis naa ci yow jikko yu ma neex man nag maa ngi tudd diw di wéy sama borom kër wala nga ne wala nga ne ko ñaareel laa loo doon nga wax ko mu daal di ree sant gërëm ba ñëpp daj mu ne leen léegi day def ngeen li leen war mayit defal ngeen li ma bëggoon ngeen wuy si ma wax ak yéen kon maa leen di sant di leen gërëm leen xamal ne dama leen wooxoon nag ngir jox leen kafek jeeg gi waaye nag jox leen nag ab sërica ndax bara boo fa demee di gan soo dikkee war ngaa indi sërica buur sax day jox moromam buuram galab kon sama sërica ak yéen mooy dafa am lu ma leen bëgg a wax mooy sërica bi loola moo di man Aminata Diop mii jógee Taïba Ndiaye jógee Yoof sëy si Taïba Ndiaye maa leen di xamal yéen waa Taïba Ndiaye gépp dégg naa li ngeen wax gërëm naa leen sant naa leen bi ci jëkk mooy da ngeen mujj wëlbatiku yéen ñëpp di ma roy ci ni may sëyee ñi nga xam ne fekk naa leen fi ak ñi ma fii fekk ñi ma mag ak ñi nga xam ne maa leen mag ak samay moroom kooku mooy sëriñ bu njëkk bi da ngeen mujj wëlbatiku di roy ci man ni may sëyee muy benn ñaareel bi ma xamal leen na leen danaa fi am doom joo xam ne yéen ñëpp da ngeen ko bëgg a jur danaa fi am doom joo xam ne yéen ñi fi toog yëpp da ngeen ko bëgg a jur muy ñaar ñetteelu wogg bi nga xam ne ci laay jeexale nag mooy samay doom fas naa yéene mooy man seeni doom am Thierno wax bu rëy nga noonu jeeg bu sëy si dafa fi lu mat weer ñaar fukk fan a matagul ci juróom-ñeenti fan lay toll nga taxaw wax ju toll ni wax jii nga wax te jeeg ja mat téeméeri jeeg ñi la ca man nekk ca ña nga ca maasel nekk ca nga taxaw yow ñëw wax bii ne dinaa fi am doom jo man seeni doom dinaa leen jàngal aw sëyin teg ci dinaa fi am doom ju ñëpp xam
mbir ngoo ko jeeg ja nag ndax di tasaaroo ñu daal di jóg kenn ku nekk commentaire li tubaab di wax commentaire daal di am ba jeeg ja tasaaroo kenn ku nekk wax yees sa morom ne ko waaw waxu sunu gan gi lu ngeen ci xam ku ci nar a wax lu wax bu jubut nag sunu gan gi ngay wax mu ne ko wax na waxam de waaye li mu wax da ko wóorut ndax ñun moo tax jàngal ay sëyin ñu ne yaay diw mi nga xam ne nag sëy na ba caatlu ko mun nga jàngale ab sëyin mun a xam mu ne ko waaw diw mi nga xam ne nag bëkk démb la fa sëy si nu mu koy jàngal mu ne ko waaw diw mi nga xam ne nag dañ koo yar këri bokkam kenn ku nekk daal wax ni nga xam ci wax bi ñu ne ko jur fi doom ñëpp xam nag mu ne man de lim doom ñëpp xam moom xanaa li ma ci lu baax day ma jaaxal waaye bu doon doom ñëpp xam yem ci dama leen ko ab sàcc la ab sàcc ñëpp koy xam ndax comme sàcc tey boo liggéey nga ne sàcc baa nga ne mu ne ko waaye lim ci teg ma jaaxal cig baax doom ñëpp xam cig baax mu ne ko loolu daal damaa yaakaar ne dafa bëgg jëkkëram daal dafa nopp jëkkëram rek tax lu muy wax waaye li mu wax moom dara wóoru ko ci kii ne ko man li ma jaaxal mooy doom joo xam ne mooy man suñuy doom te moom amagul doom moo doom bu juddoogul nu muy mënee ki ko jëkk juddu ba am lu ma ñaar fukki at ak nangam te fii ay mbër jóge na fi dem bëri ji làmbi kër mbir di am drapeau te moom amagul doom moo ki nga xam ne am na doom juy bëree bay ub làmb kii ne ko làmb bi nootoo goy jamaa diwa ko tas te ci dëkk bi Taïba Ndiaye la jóge te jéego ko jur kon kuy jël ay drapeau di dem ndukk maan xulle dëkk ma doon xulle di jël ay drapeau naka nga mën a gëne amee doom joo xam ne ji mooy man suñuy doom mu ne ko daax lu ko neex rek ñu ne nañ yónni yàgg ñu toog Aminta Jóoba ngay sëy Taïba Ndiaye waa dëkk ba ñam waxoon wax ñu ngi bàyyi xel baat boobu ñenn ñi ne ñun de ni ñuy def mooy dañuy fas yéene xool ci moom ni muy doxee ak ni muy wax ni muy defee ndax li mu wax ñàkkut fu mu ko teg ñenn ñi wax loolu mu ngoog nga gis kon maam Thierno commentaire yi bari kenn ko ne ak na mu gisee waxtaan bi mu mel ni discours du chef de l'État kenn ku ne ak la nga cay càmbar addunay dem kenn ku nekk noonu fi yàlla bàyyi an ko fekk tal ko ba yàlla dogal Aminta Diop ëmb bi mu ëmbee teen ba moo fay waxtaanukaay yéen ngeen borom kumba si ëmb naa ñu ñaa kon de la waxoon léegi mu leer la cay am ak lu ci dul am na ëmb de aussi na cay topp mooy nekk waxtaanukaay ca teen ba waaye mooy nekkit waxtaanukaay ca dàgg ji fa ñuy bojje jigéen ñi fuñ bokk toog ñoo fay waxtaan buñ amee fenn fuñ daje aw xewit loolu fay waxtaan ëmbëb Aminata Diop ñu di soow ëmb bi di wax ëmb bi di ko waxtaane ca benn weeram ba juróom-ñeenti weeram ba yàlla dogal Aminata Diop bisub alxames ca guddi mu am doom muy doom ju góor bisu ngénte ba jot ñu ngénte ba tàkkusaan wax ja tasaaroo ñu ne léegi mu leer de gannaaw am na doom muy doom ju góor doomam mooy man suñu doom moo koy gën ëpp koo fi léegi mu leer ñu ne am na góor de moom ña gëmoon Aminata Diop ci ay waxam di ay jeeg ni mu romam daal ne Aminata waxoon naa li mu waxam ne fu mu ko teg de ndax ba muy wax day niwutoon doom ju góor laay am dafa waxoon ne doom ju man seeni doom kon góor su ma nee jigéen wàcc na kon aw na yoon wa de na leen ko roy xale ba nekk fa nag nekk fa ba am lu mat juróom-ñetti at jàpp juróom-ñeenti at bu gone yi dajee ci pénc ma di fo def po mi ñuy wax gar tombe ñaare ku mu ci dóor nga daanu di xam ba mujj yàgg kenn dootu ànd ak moom benn xale dootu foog moom ci pénc ma kenn ku nekk dem laaxan ko sa yaay ñu ne kan la ñu ne xanaa Sonko mi lu xew ci Sonko moo ko wéq ci dënn kii ne moo ko wéq ci biir kii ne Sonko lii kii ne Sonko laa ba nga xam ne laaxankat yi bari nañu ku dikk ci Aminata Diop ne ko war ngaa wax sa doom ji mu bàyyi wéqi ki naan ko war ngaa wax sa doom ji mu bàyyi mu xam fu muy dóor buy dóor nit ñi naan ko war ngaa wax ci Sonko mi ndax li muy doxale du dëgg po ak xeex bokkut te moom li muy def xeex la mujj yàgg kenn ku nekk na sa doom boo dematee ca penc mu fekkee Sonko nga fa bul bokk ca pama foo Sonko nekkul nag mu nga bokk ci waaye bu fa nekkee rek ñibbisil mujj yàgg ñu tëral pexe moom waaye sunu mbokk yi xam naa ci penc moomu Sonko di fooki moroom di leen damm ak di leen wéq ci seen biir
ak di leen gaañ ñuy bori muy pom yi ñuy wax gar tombe ku ne xam ne niñ koy defee daa metti pom góor la te ci pom mu mën a la gone yi tàmbalee xam kan mooy Sonko nga ci juróom-ñeenti at la toll fi mu nekk jàpp fukk ñëw nañ ci baayam laaxan ko bi ñu waxee wax yaay ji ñu gis ne yaay ji xëy na wax na waaye taxul lam ci bëgg mu am ko ci wax na baay bi baayam wax na ak Sonko xamal na ko ne ko booy footeeg xale yi di say moroom bu leen deeti gaañ waaye Sonko am na ci kersa li ko baayam wax def na ko waaye nag doole ji nekk ci moom ak li yàlla namu ci moom looloo tax ñi muy gaañ tëyu leen mu mel ni coow li bari na nag lool am na ñoo xam ne sax demoon nañ bay fayeku ci rakk ji te mooy sëñ Tayba nga xam ne ku ci Sonko fool ca pénc ma su la gañee wala mu damm la da ngay fexe noo kare sëñ Tayba fexe ba nga xam ne àndut ak mag gi nga kar ko jéem a fayeku ci moom waaye mel ne loolu itam bañ ko defee taxul mu sotti ndax sëñ Tayba it dafa melut ni Sonko waaye ku ko gis ay definam xam ne mook Sonko benn lañu loola tax na loolu it dam ñu teg ko fi suuf ndax soo ko defee da nga daal di am ñaari xeex da nga xeex ak sëñ Tayba te it bu ko Sonko yëgee da nga xeex ak Sonko mu mel ni loolu itam tax na dootuñu karati sëñ Tayba fenn mu mel ni daal Tayba Ndiaye am nañu soxla bi mooy Sonko lëjal na leen wét jaaxal na leen te mënuluñ ko dara dafa am nag ca dëkk ba koo xam ne kilifa la te it borom xam-xam la mel ni waa dëkk ba dem nañ ca wax ak moom di yaayi xale yi ak bàyyi xale yi ne ko danoo bëggoon nga ñaanal nu walla nga defal nu loo xam ne xale bii nga xam ne mooy doomi Aminata Jóob ji di Sonko jeexal na sunu gone yi damm na ci ñu bari ñu bëggoon na nga ñaanal nu ci moom benn ba ay cërëb na sax ba nga xam ne dootu amati kàttan benn mu laago ñaar mu silmaxa ñett mu am feebar bu ko jàpp boo xam ne dootul tal leneen waaye bi sëñ bi seetee it def xalwatoom daf leen a xamal na leen xale bii day lay tax ab sébbam fay du bàyyi ko Tayba Ndiaye nii mu mel de nii lay màggaale te it dana gën a yokk yéen ay gone ngeen waaye mag ñi sax daan ci amu yoon li ma ci xam daal mooy fexe bay jubóog moom waaye waa dëkk bi mënuñ ko dara mel ni kon seen pexe jeex na foofu léegi nag Aminta woo nañ ko ba tàyyi ab téesante mu yaayu Sonko Aminta laaxal nañ ko ba tàyyi Aminta ci boppam jóg na bay dem di ñaanlu ji ngir coow li nga xam ne topp na doom ji Sonko waaye mel ni daal lu mu def day yokk mu mujj nag toog ak borom këram waxtaan ak moom te moo di kii nga xam ne moo di Séga ñu naa ko Séga Tayba ne ko nijaay de man damaa mën a yow waxtaan mu ne ko mbaa jàmm la mu ne ko jàmm rek damaa gis ne Sonko mii wax dëgg yàlla waa dëkk bi yëpp amee na leen àq ndax ku fi ñëwul laaxal ma Sonko amul wax yi bari na kalaame yi bari na coow li bari na ba tax na daal dama bëggoon bu fekkee ne man nga ko nga jéem a dugal Sonko feneen ñu yaree ko fa te mu sori Tayba Ndiaye borom këram ne ko loolu nga wax day xalaat la waaye damaa gis ne suñ ko naree joxe feneen nañ ko jox nijaayam libaas nañ ko yóbbu jogob jox ko nijaayam ndax moom day jàngale dana ko mën a jàngal day yare dana ko mën a yar te yaag moom a bokk benn ndey ak benn baay te it jogo xaw naa sore ñeeg fii su fa demee dina làqu mu ne kon baax na
mu daldi woon ak Sonko ngi toog yaay ji Aminta Jóob a ngi toog baay bi Seega ngi toog baay bi ne ko Sonko mu ne ko naam baay mu ne ko dama bëggoon nga dikk dem Jogob ànd ak sa yaay soo demee sa kër nijaay nga toog ndax mu jàngal la dool def ci yow ab yar nga dànd dëkk bi tuuti ndax coow li bari na Sonko ni dënn ba mu yàgg mu siggi xool baayam mu ko bàyyi soo ma ko sante dinaa ko def waaye li ma gënaloon mooy ma yaroo fi sa wet jànge fi sa wet loo nekk ma xam ko baay bi ne ko loolu dëgg la mayit moo ma gënal waaye nag maag sa nijaay benn lanu te ni ma la war a yore sa nijaay it noonu la war a yore kon nag àndal sa yaay rek nga dem Jogob soriwul soo bëggee ñëw su ma bëggee ñëw bu sa yaay bëggee ñëw mu ne ko ndax mën naa laa ñaan leen mu ne ko lumu mu ne ko damaa bëggoon nga may ma kon su ma fa demee su ma ko mënee yendu fa ba ngoon jot ma fanaan si waat Taïba Ndiaye su ma xëyee gannaaw waa dëkk bi sama nekk Taïba Ndiaye daf leen a metti ñu gis ma daf leen di tiital su ma xëyee fajar dem Jogob sama kër nijaay su ma fa yendoo ba tàkkusaan jàpp timis ma jóge fa nga xam ne bala maa ñëw fekk waa dëkk bi tëdd ma dugg si waat Taïba Ndiaye su fekkee man nga maa may loolu day suba mën na maa dem maag sama yaay mu yóbbu ma baay bi dañu ba yàgg mu ne gees Aminata na ko loo ci xam ci li mu wax mu ne ko loolu kay su ma nee nekk moo ma gënal mu ne kon nag ay ñu daal di fanaan asamaan set yóbbu nañu Sonko Jogob naka mu dem nu yóbbu libaas càmmiñ li jàmm sant mu ne ko ana Seega mu ne ko ma nga fa mu nuyoo jàmm sante yendu ba ngoon jot mu ne ko libaas de man Sonko mi laa indi woon ndax Sonko daanaka Taïba Ndiaye amutul génn kër goo xam ne jubóo nañoo waa kër ga ndax Sonko ko waral bët bu set ñu àkk ma bët bu set ñu àkk baayam ndax xale yi bu ñuy fo ca pénc ma Seega day dem ca poma ànd ak ñoom di fo waaye bu ñu fooyee daal nis tuuti nga gis ku naan Seega dama fàdd sama tànk damm wala Seega dama dóor sama loxo damm su ko defee yaayi kooku nag ñëw ci man wala mu dem ci baayam loolu nag daj na dëkk ba kapp ba nga xam ne àgg nañ ci ne léegi dootuñu ko bàyyi mu dem ca poma waaye gone itam mënoo koo téye ay moroomam di fo nga téye ko ne ko yow doo dem ñu gis na nag loolu kon coono la kon ni def mooy yaay nijaayam yaa diw xeetam dañ la koy jox baayam nee na nga yor ko yar ko jàngal ko alxuraan nijaayam daal di koy tontu te mooy nijaayi Sonko muy libaas ne ko Aminata li nga wax dégg naa ko nangul naa la ko itam man sama xeet la su baaxee man la baaxal su melee ne man la koy menal bu soobee yàlla foofa bu fay ñëw dana fay ñëw waxtu woo xam ne foog du fa xajati bu yendoo fii ba ngoon jot ba timis danaa ko bàyyi mu ñëw su dikkee fanaan foofa ba fajar mu fajaroo fa ñëwaat dinañ jàppoo noonu su ko defee xale yi duñ ko gis du gis xale yi bay footeeg ñoom ba leen di gaañ ñu juboo nag ci loolu Sonko des na fa kër nijaayam Sonko bu yendoo kër nijaayam ba ay tàkkusaan jàpp timis mu jóge fa ñëw Taïba Ndiaye su ñëwee nuyoo yaayam ak baayam daal di fanaan fajar yaay ji fëgg ko mu jógaat daal di weyaat Jogob dem yendu ji fa ba tàkkusaan jàpp timis mu dellu si waat Taïba Ndiaye fanaan si
ci baagante boobu la nekk baayam dalal na ko Sonko booleeg njàng bi waaye teewul ma ngay baagante Sonko diir bu gàtt neexum xel loolu la def diir bu gàtt ci la wàcc alxuraanul karim Sonko diir bu gàtt ci la bind Sonko diir bu gàtt mu dugg jàng xam-xam Sonko diir bu gàtt waa jogob ñu ci baree bari ku ci yedd sa doom danga ko naan soo meloon ni jar baatub libaas bi sama xol sedd ràññu ko ne nag jogob ab yaram akuk nangoom ak woyefam akum xelam ak kum mën a jàngam ak fonku diine Sonko laataa muy am fukki at ak juróom-ñett lépp nekk na ci moom bind na ay kaamil lu toll ni at yi moo am fukki at ak juróom-ñett Sonko bind na fukki kaamil ak juróom-ñett boole ko kaamil bu nekk mbindam dafa gaaw Sonko kaamil bu mu bind dees na ko jox kaang jox ko fóore dana ko topp ba mu jeex du gis benn matt bu Sonko bàyyi day wow koŋ Sonko yàlla dogal na nag baagante boobu muy baagante di jóge nag jogob di dem Tayba Njaay kër ndeyam ak baayam benn bis nag la xëyee jogob wala la gonte jogob jëm Tayba Njaay ba muy génnee jogob dox tuuti la gis nag benn tànk mu xool tànk bi muy tànk boo xam ne nee na lii daal du tànku nag tànku bay lii ko ëpp lii du tànku gëléem ndax tànk bi rëy na waaye gis naa fu mu ko teg suuf si du bësu kon du tànku gëléem gis naa it fu mu ko teg tànk bi rëy na waaye da koy diri kon xam naa ne lii du tànku ñay tànk bii tànkub gaynde la suñu mbokk yi Sonko gis na tànk boo xam ne ñaaw na jot ci na tànkub gaynde la Hizbut Tarqiyyah daaray Naylul Maram HTDNM TV xam-xam buy gën di ball di law ba faw